jërëjëf jëfati salaatu wasalaamu ala rasulillah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi amati cofeel lool ci hadra bi ak mbégte boo xam ne làmmiñ lottu na di ko wax ndax làmmiñ am na ku koy dëbb te kooku moo ko ëpp doole moo tax Baye daan na wax ne xol li ci nekk làmmiñ su bugg a génnee dafay xar waaw waaw même si wax tamit day xar di door a mën a wax kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm jamaa bi di leen ndokkeel di am mbégte lool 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 ci teew ak yéen fii ci hadara bi day mel ni namoon nañ ko lool aussi ndax doom su gëjee weenu yaayam dana am nu def dana jooy waaye bu yaay ñëwee jox ko ween mu namp dana rek kon day mel ni liñ fi gëj a teew yëpp tey saw dafa résumé ci benn af bu gàtt lool li arab di wax toujours ma koy wax xayral kàllaami ma xalla wa dal wax daal bi ci gën mooy bu gàtt lool te làmboo ay maanaa yu bari lool lool na mooy def fii tey ci xadara bi ci kalama a Seydi Ousmane Sow dëgg-dëgg li nga leeral tey ci maarifa bi nit dina téye micro 10 heures ba 10 heures te doo ko jege sa xëy ndax la ngay wax da ngay répété wax boo xam ne togg boo xam ne toggal nañ ko daaw chaque jour rek nga tàngalaat bu yàggee na day forox nag lii moo dal nit ñi
saw nag tey daf ñoo andil benn xikma boo xam ne benn plat boo xam ne plat bi dëgg-dëgg képp ku feebarul xam nga ne plat bi neex na ñu ngi koy sant di ko gërëm tey su ma xoon ci moom rek ñëpp dañ kontaan parce que xam ne moom tey waxam bi moom la waxam dafa taaru dafa tegu ci misaanu sharia te lépp liñ mën a wax ci xam-xam bu dëppool ak shariatu rek loolu du xam-xamu yàlla te it du xam-xamu Cheikh Tidiane yi Cheikh Tidiane radiyallahu dafa waxoon ne lépp lu ngeen dégg na maa ko wax sama baskil mooy shariatul muhammadiya bu dëppee ak shariatu jël leen waaye buut ak sharia nag man nga dégg ñu ne Cheikh Tidiane moo wax lii nga fay sharia yow doo ko mën a peser bàyyi waale ko fa yow lañ la wax bàyyi rek fa ba gis ku lu ko diggal soo gisee ku lu ko diggal ba pare nga xam naa kon nag léegi nag nekk doon kon nii la woon effectivement nii la Cheikh Tidiane waxam rëy na lool nag li mu wax rëy na lool te naqari dégg lool waaye lu mu wax rek billahi bés ki la mooy chari Muhammad yi xam nga léegi saw dafa benn wax boo xam ne daf na fa surtout ana huwa wa huwa ana waaye min haysu huwa laa min haysu ana fa ina saaka law saaltani alfa masalati ñoom ñëpp laajabtuka bi jaay bi waxit is surtout kal misbah law suylan minni jamil masabihi maa naka sarga min daw in way lay xam ne chedar la ma wax loolu nee na dem naa ba man seet ya sax far nag sama lenn mooy sama lépp mooy sama lenn mu mujj doon di moom mu nekk di man hadis boobu waxu si tan boobu hadis la bu wér arqan aussi la bu wér ndax laa ilaha illa ana jàng nañ ko ci alquran jàng nañ laa ilaha illa allah laa ilaha illa huwa laa ilaha illa anta laa ilaha illa inna égal nag laa ilaha illa allah kon fa surtout ana huwa wa huwa ana li muy firi dëgg-dëgg mooy man nekk na yuntel Muhammad yuntel nekk di man bu ngay bu ceela sax nag ndaxte adra yi ngay jeex yëpp boo fa demee yuntu koy fekk di nga jeexee ba ne ana mu laan ana rasul ana tijaani ana barhama billahi ñeenti ak xëy yëpp ki ko moom mooy Seydina Muhammad yàlla subhanahu wa taala buy jàngale jëmmam ji ki mu koy jàngalee mooy yunteel Muhammad moo tax nga dégg mën naa huwal awalu huwa yàlla woon ana awalu huwa la wax huwa moom al awalu mooy ki njëkk huwa moom al aaxiru mooy ki mujj huwa moom al zaahiru mooy ki feeñ huwa al baatinu mooy ki nëbb te boo xoolee aaya bi li muy bind ci arab bi rek al ngay gis al awal al li muy firi moom rek moo njëkk amul ku muy njëkkanteel te moom rek moo mujj amul ku jiitu moom te moom rek moo feeñ te dara mënu koo nëbb te moo nëbb te nëbbuwul dara lii mooy baat yooyu ci arab su yooyu jéegee nag ba pare mooy nag waxu woon nag moom moomu nag kan ba tey yontu ñuy wax de dama bi bikuli seen ci moom nañu xamee lépp te moom moo xam lépp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom la ñu xamee lépp te parce que moom mooy lépp dogoon mi na mbaay la wal kullu minhul kullu batnan wa zahiran fa bahru sira maa lana fiha mashhur kon mashhar bi ilahi subhanahu wa taala ki ko dixi mooy Seydina Muhammad ci mboolem jamono yëpp nag li nga tuddee asal te asal li muy firi mooy zaatu qabla tajali billahi lasi laa ilaha illa huwa ka fa tëju woon démb mooy Seydina Muhammad moo tax bàyyi bi ngay jàngalee dafa sali ala man sajada
lii nuurihi is absarat am laa ko rabbi uhkimat ayatuhu fil asali gis nga lii leer na asal la kon asal la su fa tëjoo da ngay dund am beneen tur boo xam ne bu ko ñu ko xamee parce que turu xëy ba la moo tax xamuñu ñu tudd moo tax boo nee laa ilaaha illa lépp dem na xëy waaye boo nee Muhammad Rasulullah lépp ñëw na shahada kon aada mooy xëy bi wa shahada mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla bu nekkee xëy bu nekk shahada day nekk ñaari yàlla te bu nekkee xëy bu amul shahada day manqué te bu dee shahada amul xëy bu day manqué kon aalimul xëy bi wa shahada soo ko bëggee firi dëgg-dëgg mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam soo ko weddee xaqay nga nga def fanoo yëpp yonent bi la te booy fanoo yaa ngi dafa xëy te boo baqaw yi tamit ki ngay baqaw mooy dal ma say salaam moo tax bàyyi si li ko xam ne saral Moustapha salaam mooy rañaan na al Moustapha ku ñu tànn kii fan kenn reen ma ne lay la ci guddi gi xam li ma doon wax ci guddi yi mais ci guddi gi parce que bu naaxoon ba naasoon loolu ay guddi la te bàyyi moom benn guddi la wax yàlla aussi benn guddi la wax kon li muy firi mooy guddi googu mooy jëm yàlla ji waa ji coono Isra wal Mi'raj jógee ci aaxoon naasoon ba xaaw yooyu yëpp billaahi jëm yàlla kese la xam nga montoor nga am la 12 mais ba léegi benn montoor rek la heure yeeg seconde yeeg tiers yëpp mu ngi rañaan ci biir montoor bi rek kon tiers bi mooy asal seconde bi mooy nubuwa bii bi mooy wilaaya Cheikh Tidiane heure bi mooy Cheikh Ibrahim moo tax baa ne fa waxti wa zahati rabbi sikri saada ba ma ne minhu ak zirbu jayla ma bàyyi ma ne fa waxti man bàyyi sama waxti ak sama sax yi ak sama heure yi lépp sharaf lu sikri sopp naa ko ci tur yonent alayhi salaam xam nga lu muy firi sopp naa ko ci nekk yonent bi salaatan julli la kuy julli kuy julli wa marhan tagg kuy tagg kan la kon tagg égal xam ne min hu nag ci foofu soo ko xamee dëgg xat zirtu man balaa may mbay fa la mujj nekk leen di kuy mboolem bi daa ko bàyyi na muy kuy dëgg la nag am na ay kuy ci aarifina billahi yonent yëpp ay kuy lañ ndax kenn ku nekk ci ñoom da nga nekkoon kuy te sa ñooñ wa maa arsalnaa min rasuli illaa bi lisaani qawmi kon yonent bu nekk rek kuy nga ci sa njaboot nga amoon démb waaye ñoom ñëpp ne ba kuy li mag bi génnee njuumul mag li bim ne taw bàyyi ne Muhammadu fardun jawharun kooku la ñuy xasal kooku doo xool kenn kooku rek nag mooy yonent bi xam ne moom mooy kuy kuy yële te ba bu nekkee kuy ñee ñëpp day nekk ay mote gis nga la bàyyi woon kullu faalin day ñëw fii yonentam day ne kullu faalin bépp kuy mën ko kuy tey saara nañ la tey nag sama doom man doon ko def min tihaamin aw yamaani yaa xam nga jógee asal yaa xam nga jógee abat foo maa dem maa fa nekkoon asal ama fa maqaama abat ama fa maqaama amul benn yonent bu am asal amul benn yonent bu am asal ba ne amul kon ki amul asal kan la kon mooy kuy li yonent bu am abat amul kon kan moo am abat kon mooy asal te moo am abat kon moom mooy min tihaamin aw yamaani léegi nag ku lu sini fil baraaya yi yooyu nag ñun wax foofu mooy tamit mooy Ibrahima Moussa Isa ay baraaya lañ maddu xoolal sirru déedéet sirru kan Rasulullah tey da ngay toxal muy fii ngay toxale maddu xool sirru Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam yontu bu dee doo mën a bi mu ootee tawhid bi te mooy laa ilaaha illa Muhammad Rasulullah ñoo fee gars yi di am ay xërëm am ñetti téeméer yàlla ak fukk ak nangam di ko jaamu seen aji manta faju mu ñëw ne mukk du dëgg yàlla kenn la gis nga borom ma xam bu ñëwee day wax ne amuñ teggin day wax ne ñi day wax ne ñii amuñ teggin parce que ñuy waxee wuñ ko waxee
yéen dafa doon dafa wax ne dégg naa nag xaalis boo xam ne man daawul ma ci comme ni soo waxee léegi rek. xaalis ban xaalis la bi ñu wax ne yéen sama dañuy wax ne xaalis bu ne ala qadri wax ak ni ñu toll ak sama xel man daawul ma ci yéen tamit kon def ko moom yéen tamit deful di toll ak xelu gaa ya daa ñëw fi gaa yi jàmm ay xëram samp ay di ko jàmm mooy ne lii du dëkk gaa yi nag seere bi nu mel ndax mango la wala orange wala mandarine wala banana wala pomme ban la ci yow dina du ci benn cam gaa yi ba ñu indi ay melo mooy du ci benn subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun lii nga mel ne nii du moom kan la wa salaamun alal mursaliin xalal wax bi wa salaamun jàmm jooju ngi naan mooy yàlla alal mursaliin nekkan fi ñu yónni ñii lii moom leer na xam wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin moo tax bi bàyyi ñëwee gis alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulilah ngay dagg alhamdulilah boo ne alhamdulillahi rabbil aalamiin dafay gudd kooku du it la parce que mbi dafa dafa am fu ñu yem moo tax am dafa fu ñu jógee am fu ñu yem te alhamdulilah moom jógul fenn yemul fenn te bon alhamdulilah ko encore cant encore léegi ñeel yàlla ba tey foofu da nga indi xam-xam rek mbaa doo def alhamdulilah cant yëpp xëy na ñaata ñeent lañ lillahi ñeel na allah ñu ne am nañ xaddiimi lil am na xaddiimi lil hadisi lil hadisi lil daaxuruma ci loolu encore xam nga la war a wax dana àndal xaddiim rek àndal xaddiim yàlla moo sant boppam ca jëmmam nañu ne kon àndal xaddiim encore lil xaddiim xaddiim ak yonent yi kan du yonent Muhammad mooy xaddiim lil xaddiim àndal xaddiim encore lil hadis hadis mooy Cheikh Tidiane la wax fii ma fi ci village sax nekk nit di lekk naa am na hadis encore lil xaddiim bàyyi xaddiim la bàyyi xaddiim la bàyyi mooy jiitu ñëpp bàyyi xaddiimul xaddiim moo taxoon bàyyi nga taw kii bi mu andi ci noonu waaye wax na ko léegi may jubbante ci yoon jëlal benn raaya nga doxee ci bàyyi ñax la ni indi nii taw kii xablal baraaya hubbuhu shughulun jinaani wax naa ko tey man soo wee way bii nag dafay neex ci man ndaxte man dafa am jëmban bu mu ci defaale man doylu wu ma ci wax bi rek la sax way léegi laay def boo di indi ne xablal baraaya hubbuhu shughulun jinaani doy damay andi huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani wa huwa unsi wa huwa kansi wa amini wa amani wa rafiqi wa tariqi wa jawadi wa sinani wa rubu'i wa qusuri wa ghayra lisani rubba sinbin wasluhu summa jafani wasluhu jildi kahal akhrijni min makani wa laysa min ghayri anni hubutaha finani la léegi question am na fii bala bàyyi li wax ndax ñaari mbaqaay mi fekk xam nga yàlla dëppul wala dëppul daf ne xablal baraaya ñëkk mbindaafoon di am baraaya mooy mbindaafoon rek waaye nag baraaya dëgg-dëgg mooy jumatul arwa wala ashba wala axirat lii mooy dëgg-dëgg baraaya bàyyi mu ne xam ne yii nag man suxlu sama xol ki mu bëggul ma ko alayhi salaatu wasalaam daal ne foofu nag xam ne baraaya amagul koy akli wasara bi kon foofu nafa lekk naan di amee boo akli xanaa bàyyi moo dégg diine dafa njëkk woo akli wasara bi doon moo tax bàyyi dafa doon zaatu alayhi zaatu qabla tajalli xool ahad yi nag woo akli wa sharabi wa diini wa jinaani di ko répété nag di ko répété di ko takkala rek xam li ñuy neex ci moom dama yàgg ne mooy lii nag ruub ba sën bi sën bi xam nga liy bëri mooy doomu mooy doomu sama xeet wala samay doomu baay benn la ci bu la neex wax la wala sama njaboot rek kuntu anju te loolu bàyyi wax nii billahi la si laa ilaha illa huwa képp ke ci aalam bi bàyyi yow lay waxat ruuba sën bi kuntu anju wasluhu waaw dama ñëw pour joxul ca la nga bëccëgal ma kon bàyyi kan lay wax min aadama ila insa ñëpp dugal ci wuy baay bii ruuba sën bi kuntu arju wasluhu suma jafaari yéemu ca mazzaqoo jël di jaxara axrajuni min makaani ngay def fat sama dara man bàyyi nga dem sama barab
xam nga génne Barrow Baye li ñu fi génne Barrow Baye dafa yaatu de xam nga léeg-léeg bi yenn soxna day wóor ci ay maqam yoo xam ne soo ko waxee gars yi dañuy inkaar gis nga boo demee ca gars yi nu mu tuddi nasaraan yi déedéet yahuud yi déedéet majuus yi ñoom dañu Ibrahima point mu jeex gëmatuñ kenn pour Ibrahima gars yi ñëw yàgg Moussa gi ne tal woote ba dem wax ak Moussa ne Moussa point kon bàyyi point yàgg na fi Moussa def na point wax ak Moussa loolu lay wax kenn amul kur Moussa bi Insa génnee nasaraan yi xam nga wax Insa point Insa dem yoon sax na tal feeñ ne kaaf na si gars yi yoon nit sore yi ñoom gars yi xaw a tagg seen tuba yooyu ñu ne yontu point seetaan na tal andi wilaaya xam nga xam ñoo gëm Cheikh Tidiane xam may naas yi ne seetaan point bàyyi andi fanaaw mooy tamit ba jaggaa ja tàkk ci yàlla bàyyi na mata oxra nga ne point xaali bàyyi wax yow xaali boo bàyyi bàyyi andi fanaaw ba ñëpp ja tàkk ci yàlla bàyyi ne léegi nag andi fanaaw maa ngi ñu andi ba xaw bàyyi ne maratan oxra maratan oxra talaw na ajaban min faydi salqat imaamu di dabaaw lii kalama Cheikh Ibrahim te bàyyi ne sallallahu ak mooy al bidaayati fi nihaayati wa nihaayati fi bidaaya bàyyi mooy kon soo demee ba bu ko jot rek mu effacé wa yéegal benn maqama moo tax ko ne li ilaa fi Quraysh ilaa fi la si tay wa sayf xam nga ilaa fi Quraysh bu dee saaxir la waaye lu doy na war gars yi mbaa ko waaye Quraysh seen mbaax daal mooy danaan tukki ñoom diggante tàngaay ak seddaay jamono bu dem nii bu ne bokkale kenn du noonu lii la ko Quraysh wax na Quraysh waa Quraysh com waa Quraysh ngay jël waa Quraysh bàyyi kenn la ku nekk mbooloo bàyyi na la indi na kaan ummatan qaanatan lillah bàyyi ci boppam mooy lii la ko Quraysh ilaa fihim mbaaxu Cheikh Ibrahim ñoom dañuy gàddaay diggante tàngaay ak seddaay demal ca rahim da bàyyi doxee ca bis bi dafa gaaw dem ci seddaay dem ca tàngaay taxaw jëm rabasal bay mbaaxa daay moom mu ne taxaw ci rahim yéegaat defaat tàngaay seddaay yéegaat moom Cheikh ba mu yéegaat tàngaay seddaay yéegaat tàngaay lii mooy mbaaxu waa Quraysh ilaa fi him seen mbaax ñoom mooy mbaaxu Cheikh Ibrahim bi ak ay àndal ñoom dañuy gàddaay luy seddaay ak tàngaay léeg-léeg luy seddaay ak luy tàngaay ñu ne bàyyi luy tàngaay luy seddaay mu ne chita yi wa sayfi ak dawru sukkur Muhammad chita yi wa sayfi dawru sukkur Muhammad alayhi salaatu wa salaam kon kay bàyyi woy na woy bi loolu bàyyi wax fii léegi nag kon ñu ngi sant yàlla baax de wax andi xam-xam la gars yi fa ne am ko ne Issa Dia nasrullahi Issa Dia mooy bu dikkee waaye li ma jaaxal ñun taw sa ñëw na woote islam diine jaa ngi yëngatu yéefar yaa ngi koy inkaar mi nga woote xam-xam xam nga bu jëg dee bu rafet lool ba mu yàgg yun saam taw yàlla wacce aaya naan bu waji ñëwee Issa Dia nasrullahi bu ndimbal yàlla liggéey ak ndimbal yàlla kan la fa kon yoon bi bu dimbal ci yàlla kon nañ seet wax bi lan la lii laa fii sarf sama la bu ñëwagul la mu ngi ci kanam ñëwagul lii laa fi Quraysh non Issa Dia nasrullahi laa bu wax Issa Dia mooy bu dikkee kon dikkagul nasrullahi ndimbal yàlla li luy xew mu ne wal fot ubbeeku dana am wala ay tam ñu gis dans sa naat yi du xool ni ne jëral fi diinillah ci diine yàlla ñu wax boo diine islam am diinillah afwajan ya ummuka afwajan mooy yaa ummuka waftun xato arda ila musa mutaaru bahran kon kay afwajan fasabbi yam dara ko safir inoo kaana ay ñoo may fii bi Sénégal ne ko waqad jaa nasrullahi wal fathu wan nasr jël kufri ija ahad
الله فقصده وبلغنا تنزيلا بايبي احمد واحمد السلوزا وزاد السلوزا تساوى على اكرته الجلوان بايبي احمد سمنوني يا احمد نيجي سنتال باك يا لا باغي سوتيكو باي لا باي وون ديم لاي waxat waxo ba yaangi ni des tax ci jëri day boy dem ko fan mbina mbay ngi ni farugo kassata ba yaangi ni farugo kassani farugo bay jëfam farugo waxam farugo dara bay farugo bay jël Isa fule diko tag di jël Isa di gol lolu tamana kalima la so law kana li ummati saka maqalu yundere Musa nabi lahum musallahum bokk ci ulama ne solo pare dal len tam yega yalla mu mebit nak fekke Musa dafa ñew ne yalla ma yoni man yag Musa xol téere bi lu mu jàngale gaay ne li xel yonte bek mom mu gis xeet wax na ñoom bu ñewé seen téere ngay moko ba sa taxaw Musa ne xalass ba ka ñew yalla ko mukko li kenn ko mom ñu ci kanam te wax de bële mu ci kanam yonte ba ci kanam ba léegi nek mu ne xeet wax na ñoom bu ñewé jamm ben yalla fay na fukk tay la ñëk ñu sax amutul yonte bi bu ñewé lu for mom kenn ko mënu ko tiré té bu réti ba far mom kenn ko mënu ko tiré té bu téyti ba far té ñoom kenn ci mënu ko tiré ñoom ñep té ñoom bu ñu def benn baax leen fay tay nak ñun bu dem leen baax ñu fay ñu fukk ñu té tuuti nak mu ne même ko sama xet yalla nako dé xet yu tok mom mo sa na xol yalla nak né hé yalla bu ma fonto kay ñu waxal ma yow dé tamana kalimullah don tama nga wax ak yow na yow yalla di la dégg sa kaddu ñaan gis la way loolu yépp jëlal dekk ma ci xel wa ngay wax fekk tamul ba nek dara tamana kalimullah wa kana min ummati khayru kal sa'id maqaluhu limay wax Musa bay nak wa in ja'u ulay Isa wala rek Musa Isa fayna min ummati tekki fi halu yusalli bihal ya fus ummati delu bax ñetti maqamal Isa ak Mahdi bay su ba nak ya fawsa ndaw tege ci wala xet ya ummuhum seen imam moy taha wa Isa wa aluhu kon li ngay jital na seen xel moy dal Muhammad ak alu bi do ni Isa ci ba xadam di ma laq ya Isa wa aluhu ya taha wa aluhu wa Isa yéen a ko léegi ne ya taha wa Isa wa aluhu bàyyi nga nekk su boobaa incha allah maa ngi ñëw ma dajeeg Isa kon ku ne bàyyi jeexal na bàyyi ne maa ngi ñëw dajeeg Isa léegi bàyyi ma ne urajji urajji li xaal Mahdi man maa ngi njort maa ngi ñëw ma dajeeg Mahdi aw naan ndaw ndimbal ak njub ñu ne ko kan mu ne loxo ñeel na Mahdi boobu bu ñëwee loxo de loxo ñeel na ko kullu waxtin li may wax faxati wasaati du loolu woon tey na bàyyi nga soppi mu ne kullu waxtin waxti ma gërëmal maa yëpp ñu ne daay yaa ma jaalu man bay li ma gërëm loolu waa ñëw pële raw daa ko kon feeti monsieur bu rijaalu waaw ba tey jëlee foofu rek kon fa tum siir rijaalu lay fi zilli xoolal wax bi fa tum siir rijaalu laahi fi zilli rahati wa hissin wa tamjiidin wa bil haqi ahlan yakun siamul jamion bi aydi bil hulumi tamakkun fa yaati masihu bu baax fa yaati Isa fii moom du Isa Isa masihu duñ benn donte dañu wax ne Isa masihu ibn Maryam waaye masihu bii du Isa Isa mazhar bala xalqi la waaye masihu xaqiqa la ko mas nga wér fa yaati masihu bàyyi wax lii bàyyi mu ne fa yaati dana dikk mooy dikkugul ba tey dikkugul ne fa yaati masihu wa rijaalu bilaay dëgg la masaari góor kan lañ ah du may góor yi mu tax may góor yi masaari leen ay góoram lañ kon wa rijaalu waaye nag bii diini imam al asimi yedda dayinu mu naan ko foofu nag ci masihu amal faydu fayda faye matee
charia da ngay xereñee ci xaqiqa ñu ne ko nekk yow fa yaktubu Isa tëj ma xaw bi wilaay kubra jeex na lan takunu mahdi bi dugg ci biir Isa bu xëy dal naasu dugg ci biir Isa tëj na ko kon léegi nag bu xëy dal mamati asku nii na suruux bi dee ruux gam deewoon nga may naf su ba tax wala woo loolu as di suruux dee هناك أمل في الأسك لن تنسوا ولا عارفين منها وصلوا فيكتم إيسا لا تكونوا وهذا ما تقول فالخير سروق دينا يو ينسولكو سول ngeen yiw yi de ku dara amul sul nga yiw yàlla ko bàyyi ko wax waaw wala woo ko fal xayru bàyyi na ko fa in lam yakun man yaskuru la zalzala sada sahati wa nada mu asib soo amul ku ñëwaat di leeral mbir yàlla bi nii àddina bi tukki billahi lazi laa ilaha illa huwa xalifa yàlla boo ci àddina bi àddina bi tukki bi amin na rajaana yow yàlla dëgg la su yaakaar ci taw sa bàyyi moom la bàyyi ma ñaan lii yaa rabbi yow sama borom xaqiq dëggalal suñu yaakaar ci taw sa mu ñëw su ñëw du baax kon itam foog mu ñëw ñun sax bu ñëwee nag moo tax bàyyi ba muy ñëw ba mu bëggee ñëw dafa lay taalibe yi moom Cheikh Ibrahim bàyyi dafa doon soit ci mbam taalibe yi man maa ko wax da maa ngi ci biti la nekk di waxtaan biti internet ci biti la maa ngi ci mbettam di di waxtaan te yow bàyyi ko bàyyi mooy taalibe yi ne leen man Cheikh Ibrahim ana ayna ramadan man bàyyi damaa wanant te wakkax lii wisaal dafay damay duuf ba mu kii mooy jox yoon bi ay na lii minkum ana kenn ci yéen bi xaasa ki xaal mooy lii leer ay na lii minkum bi xaasa ki xaal inna Ibrahima ibna Abdul Ilahi taliban minka fawzuhu ya Abal Qasim al Karim abal kulli fa julli kon Muhammad miftahul futuhat wa qad misiki ko xatman wa mu bi naala kullu anbiya manaalu bi رسول وآدم ويقر دائما ونسأته قاسما يقدر بدل المطيب بينه قيال سرى بايمون قيال سرى أما هل تيبة الكرب شممت فوريكو وياما هناك تراه نور بدو يلمه يلون نور بدو يم مي سوتو غاي فان ci Taïba fuy Taïba am na Taïba bu nekk Makka am na ko Taïba bu nekk fii Sénégal Taïba ñu sen du ko Cheikh Ibrahim du ko Yonent Muhammad léegi ban Taïba la bàyyi wax léegi waaye bàyyi Taïba yëpp xam nga naka léegi la fa nafsi fii mu lay pour wala wala menace waaye ñu ngi sant baax بكيل يوم أخذنا لكن نصاص فمن لي بالإيمان بالطيبة بالنقى مخرج لا أكله مقدم مرادي مركز عمل ينتهي الإسلام أهلا نجي لك بيتا بابا طيبة وما أدري ما هي طيبة يا كل أماكن تحقق أمالي jël boobu càkkee tey jël bi bu la am benn jël bi rek ko am na borom bi Taybata wa maa adraaka maa hiya Taybata bihaa kullu amrin aasimi tahaqqaqa Tayba buñ fa demee yun da dem leen yëpp dina leer si ñu ngi sant yàlla baax di gërëm at yu baax di leen ndokkee billaahi laa ilaaha illaa huwa maa ngi wax ànd bi min qaaf ilaa qaaf sama sëñ woon na Cheikh radiyallaahu sadara woon na ne min qaaf ilaa qaaf la bàyyi woon ko radiyallaahu Cheikh tan mooy woon ne man Cheikh Tidiane maa ngi góor peeg maa ngi góor sow ana rajuluha min qaaf ilaa bàyyi na ko Cheikh Tidiane sang bu tedd bi yow yaa gën ñëpp yaa mën ñëpp ñëpp doole waaye nag fa siri sara wul ko man siw ata yow lu jëriñ loolu bàyyee ko wax ata yaxul pour lu man bàyyi da nga jël ma doom loolu noonu question la gars yi
xam nga jërmal li ñuy firi jërmal li ñuy firi xam nga la koo xam ne kenn du ko wutu mooy koo xam ne da ngaa jëlee jur te yow mënoo ko jur waaw loolu may jërmal mooy kuñ jur te mënoo ko jur yow da ngaa jërmal set ko nag yow léegi nag yow moom di wax di ma xool nii xoolal ndax bàyyi jur na wala déet rek bàyyi jur na zahir jur na baati bàyyi mu ne Muhammadu moom nga di Muhammadu wasiri anaatu fay nii moom ni Mustafa sama no moom nii xool moom nii dafa leer moom nii Musamma sama dama ko tudd Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ana bàyyi maa ngi dokkee ñu leen ziara gis nga faydu bii faydu ilahi subhanahu wa taala billahi la ilaha illa faydu bii faydu ilahi la te borom faydu bi moo wax ne déedéet xaq mu jàlla ma lay bu solo boobu tey falaari fu la soxla borom faydu moo rëdd katante faydu bi kéem katante bi ku amul bokkoo ci faydu bi daw wala bi bu dalee génnee falaari fu indi kon ku xam yàlla ci man Baye Niass baa ci keneen ah baa ci koo yàgg ci la bokk baa ci keneen ci man Baye lan la man fan bi zaat yi bu joxe zaatu benn yoon luy zaatu boo fi sifati ñaari melo yi boo fi ismi tur wi soo paree fii pare boo def wa asbatal wujuda luy wujud lan lay wujud luy wujud ba ñu la yàlla wax bi wujud ban wujud la boo ko sa wujud bi de wujud boobu muy jëm yàlla ji ngay saxal ñi taxaw dëgg parce que wujud bi xaqaayqa salaasa xaqaayqa salaasa xam nga dund gàttal fukk lan la ay wujud foo koy saxalee ca benn ngay sot te mi ngay saxal ñoom ñëpp foog nga ci benn dund gi kese la gàttal bi kese la dugub kese la waaye ñoom ñu fi la mel saxalee nag wujud bi di xaqaayqa salaasa warawu soo paree nag wax asbatal asmaa bil ismi taxawalul nga saxal tur yi mooy boo ne bépp ba nga jiwoo dund gi gattax bi góob bi bépp bi ay neen benn rek la moo tax boo ne haawul laawa jëmale malakut naasu neen aan yow yaa fi nekk kon ñu ngi seen ba di leen ndokkeel di gërëm yàlla subhanahu ci ay mayam ñun yàlla musu ñu wide mayu yàlla bàyyi mu ne ko am may di wide may bàyyi mu ne képp ku am may doo wide may ku am may nag di wide may parce que amul may moo tax gis nga loo amul ne kenn amu ko aha kay am na ñu ko am bàyyi am na ñu ko am gis nga li gën a wóor ci àddina xam nga lan mooy xawma ko mënuma ko awma ko sañuma ko waaye kenn xamu ko kenn xamu ko kenn mën kenn sañu ko boo ko dëgg loolu ma maandu kon yaa ngi sant yàlla baax gars yi maa ngi ndokkeel baax di gërëm Cheikhul Islam Ibrahima Niass mi nga xam ne ñu ngi ci keppaaram ci wane keppaaru Baye lay nekk te keppaaru Baye dafa dëng gis nga keppaaru Baye ak keppaaru gars yi xam nañu mel gars yi seen kafar yëpp ay bëccëg la bëccëg rek bëccëg nag soo koy jaay soo jaay keroog bëccëg bu dee ba takkusaan wante na waaw takkusaan wante na léegi ko takkusaan kon gars yi wante na gars yi ñu xam ne ñëpp ci lay gis wante na mbaa du baax guddi bu dee taw kenn fàq moo tax gars yi ne ker duñ ca mbaax ker duñ ca mbaax moo tax fa Sénégal yëpp wii wala bay mun naa ker gi de dafa ne ker gi mooy képp yuntal Muhammad zillu Muhammad yi wa yàqu rabban yàlla saxnal mu wax yi tax fa man zanna shay'an ghayru asa fa sannahu saqim alilan baatnun ay da bàyyi mën a ruway dëkk mu lan dara ma dëkk annaa am nuy ñëpp